Allahi taala wa barakaatu caali moo leen fono bir waati moor mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen saare ñaan leen jàmm ak tawfeex ñu ngi fii ci Touba Palen ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbaor ibnu Serigne Aliou Fall Mbaor ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine tey nag ku ne xam na ne moom mooy ñaar fukki fan ci weeru koor loolu nag di bis bi nga xam ne Maam Ibrahima Fall Lamp gise woon na ak maam Serigne Touba Mbacke Serigne Touba Mbacke ci fi nga xam ne moom mooy Touba ñu def seen jaayante bu mag boogee nga xam ne moom moo waral tey jii mboolem ñi nga xam ne mooy ñi ci biir adduna bi yëpp teg nañ ci ay gët liggéey bu rëy bi nga xam ne murit am na ko kon dañuy daal di wanele leen rek li nga xam ne tey moom mooy ci sama ginnaaw nga xam ne lii ay xéwal la yoo xam ne dañ koy préparé ci bis bi at mu jot ngir màggale ko daje goog nga xam ne suñu Maam Ibrahima Fall Lamp daje woon na ko ak Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul waaye danañ dugg si biir kër gi gisante kilifa gi muy Maam Ibrahima Fall Lamp tey jii incha allahu taala ci guddi gi bu 22h jotee war naa amal fii benn point de presse ngir gën a waxtaane jëmm ju tedd jooy nga xam ne moom mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine kon Thialy Mor info la min waa di Mor incha allahu taala dana leen dëkkal li nga xam ne dana ko jële fii ci bis bi tey incha allah jërëjëf ci kanam incha allah
Fall